أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bunt biñ war a ubbi tey mooy attaarudu bayna al adilla loolu mooy lan mooy booy jàng ci sharia islamiya ci alquranul karim wala ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg da ngay gis ñaari nass yoo xam ne ci zaahir day mel ni dañoo safaanoo bii dafa xëcc jëm penku bii xëcc jëm sow bii wax lii bii wax leneen loolu nag saa bu la gaaree yow mi gëstu ak bëgg lu leer ci diine la ngay njëkk xool mooy nass yi ndax lu sax la bu dee alquran moom amul lu ñuy xool lépp lu sax la waaye bu dee xadis la wala sunna la amma da ngay njëkk lijjanti ndax ñaar yi yëpp sax nañ ñëw nañ ci ay sanat yu wóor ba mu wér ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge bu fekkee sax na mu nekk maqbul nga xam ne lii nass bi maqbul la amul beneen nass bépp nass boo xam ne maqbul la te amul beneen nass buy taarud ak moom loolu la ñu tuddee al muhkam bu fekkee nass bii nag nga xam ne maqbul la ndax xadis la bu wér wala alquran la am na beneen nass boo xam ne moom it maqbul la beneen aaya alquran wala beneen xadis bu wér bu taarud ak moom mel ni dañoo safaanoo naka ngay def loolu la bunt bii di jàngale moom la ulamaul usul di tuddee at taarudu bayna al adilla loolu nag bala ñoo dugg ci bunt bi ngir jox la ci benn misaal rek dañuy jàng alquran fekk yàlla di wax ñaari aaya yoo xam ne day mel ni dañoo safaanoo ñoom ñaar benn bi mooy wa in tusibhum xasanatun yaqulu hadihi min indillah wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadihi min indik qul kullun min indillah fama lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula ñaari aay yi nga xam ne dañoo sësaloo bu njëkk bi yàlla tudd fa xasana tudd fi sayyi'a ne kullun min indillah bi ci topp mu tudd xasana tudd sayyi'a ne maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik waaw lu mel nii ndax da ngay taxaw ne alquran aaya bi dafa weddi bi wala naka ngay def loolu la ñuy jàng ci bunt bi aaya bi nag boroom xam-xam yi jamu nañ ko boolent nañ ko ci anam gu leer goo xam ne bu leeree ci sa bopp rek da ngay xam ne alquran daal taarut muy ñaari aaya yu safaanoo amu ci bal sharia yépp sax ñaari nass yu wér yu safaanoo amu ci li am kay mooy ñaari nass yoo xam ne benn bi naasix la benn ba di mansuux nga xam ne bii dafa folli bee wala bu loolu amut yow ci sa tolluwaay ak sa dégg rek yaa ko jàppee taarut waaye boo xamee mbir ma ba mu leer da nga xam ne taarut amu fi moo tax ñaari aay yi pour mu leer ci yow da ngay xam ne xasana ci luga arabiya ak ci sharia lugatu sharia ci alquran ak ci sunna xasana day firi taa muy topp yàlla sayyi'a di firi maasiya muy mooy yàlla bu alquran ne innal xasanaati yudhibna sayyi'aat xasanaat yi mooy taa topp yàlla yi jëf yu baax yi dañuy dàq dañ fiy jëlee sayyi'aat yi muy ñaawteef yi looloo tax saa bu la yàlla nattoo ba nga def sayyi'a jëf ju bon rek rëccu ko tuub nga def jëf ju baax teg ca na ko yonent bi waxee wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasanin
boo defee sayya nañ ko tofal xasana kon xasana gis nga ko noonu ci alquran ak ci wax yonent bi yëpp day firi topp yàlla sayya di firi mooy yàlla loolu boo ko xamee ba mu leer nga xamaat ne ba tey xasana ci alquran ak ci luga arabiya mutlaqan day firi aw yiw ak xéewal maanaam lépp lu la yàlla xéewal rek yow mi sàkku xam-xam yàlla di la xamal loo mën a jariñoo man cee jariñ ñeneen xam-xam booy jëfee loolu xasana la xéewal la yow mi sàkku wërsëg yàlla may la wërsëg wu lew wala jariñ loolu ba tey xasana la xéewal la yow mi am wér-gu-yaram yow mi yàlla may am xel yow mi yàlla may jàmm yooyu yëpp ay xasanaat la moom la ñëpp yi ñaan yàlla rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana naka noonu dee dem aljana texe loolu it xasana la comme safaan yi mooy ne ci àdduna di dund fitna wala bokk na ci xasana yi nekk ci ak njub di def lu baax di góorgóorlu am njaboot gu baax yooyu yëpp xasanaat la moom la ñuy ñaan rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana waaye safaan ya mooy nekk ci àdduna di dund ay jafe-jafe nekk ci ay wéradi nekk ci ay coona ay tumranke ay ñàkk ay jaaxle yooyu ay sayyi ala yàlla nañu ci yàlla musal waaw kon xasana nam daan firee topp ak mooy léegi day firi xéewal ak mbugal loolu boo ko xamee rek ñaari aay yi day leer ci sa bopp ndax bu yàlla ne wa in tusibuhum xasanatun yaqulu hadihi min indillah ñooñu saa bu ñu amee jàmm saa bu ñu amee xéewal bu seen xaajo fajoo rek ñu ne ci yàlla lu jóge wa in tusibuhum sayya bu leen safaan dalee nag mooy am mbugal lu métti ñu wéradi wala ñu yàqule ñu wut amuñu lakkaleeg yu ne mel yëpp bu leen dalee ñu ne yaqulu haadi min indik dañ lay gaafal ne la ci yow la jóge yàlla ne qul kullun min indillah xasana ak sayya boobu yëpp ci yàlla la jóge fama li haulaai alqawmi la yakaaduuna yafqahuuna xadisa bi ci topp nag muy ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayiatin fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula yàlla day wax ne lu la dal di xasana ci yàlla la bàyyi ko foofu xasana danga koy firee ak topp yàlla saa boo góorgóorloo ba def lu baax kan moo la tawfiixal may la kàttan ak mbaaxuk def lu baax yàlla kon ma asaabak min xasana fa min allah wa ma asaabak min sayya fii ngi firee ko bàkkaar saa boo sàggnee mooy yàlla def lu bon topp sa bànneexu bakkan moo la ko yóbbee fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula door a ñëw loolu am na ñu ko boolantee noonu nga xam ne ci aaya bële xasana ak sayya foofa jàmm la ak ay mbugal bii nag topp yàlla la ak mooy yàlla loolu benn wax la rek waaye am na ba tey ñoo xam ne dañ koo am boole ci geneen anam mooy xasana ak sayya moom lépp amul sikk sàkk ne xaqiqatan moom lépp ci yàlla la bàyyi ko ndax loolu ci buntab imaan la al imaanu bil qadaai wal qadar lu mënta ñàkk la yonent yi ba muy jàngale imaan ca xadiisu jibril ba te ponk yi di juróom benn an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa bil qadar xayrihi wa sharrihi dogal yépp ci yàlla lay jóge loolu la jullit bu war a gëm kon xaqiqatan xasana moo xam da nga ko firee topp yàlla def lu baax wala nga firee ko ay xéewal ak sayya moo xam da nga ko firee mooy yàlla wala ay mbugal yépp ci yàlla la bàyyi ko waaw moo tax kullun min indillah lépp ci yàlla la bàyyi ko ndax yàlla mooy ki def lépp xaqiqatan amma bi mu waxee ne ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayyiatin fa min nafsik loolu dañuy wax ne dafa jël sayya idaafa ko ca la ko sabab waaw ndax lii mbir tey mbir mooy nga xam ne kon lii beneen boole la bu bokk la ba ma waxoon waaw ci anam gii moom xasana bu mujj baag bu njëkk ba ak sayya bu njëkk ba bu mujj bi bu mu ci doon rek danga koy firee ay xéewal gu la mën di dal qul kullun min indillah mbugal wala tiis naqar fitna ju la mën a dalit qul kullun min indillah fii nag bu waxee ma asaabak min xasanatin fa min allah ba tey xéewal koo am yàlla la ko may moo la ko baaxee wa ma asaabak min sayya
fii mbugal mu la dal wala naqar ak jafe-jafe fa min nafsika loolu dafa daaf mbir mi ca la ko sabab ndax buñ fàtt ne kat jafe-jafe yeeg natt yeeg tiis yi sunu càggante ak bàkkaar yi dong moo ñu ko teg ni ko yàlla waxee wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wax ko ca zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas kon lu leer la musiba mu leen dal rek fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir te yàlla toppeewu ñu lépp sax mi ngi jéggale lu bari kon noonu nga koy déggee loolu beneen jamu la nga xam ne fii doo fi nekk di firee bële xasana bële nga di ko firee xéewal sayyi'a nga firee ko mbugal bii nga firee xasanaam bi topp yàlla sayyi'a bi mooy yàlla waaye yëpp rek mën nga ne boole benn firi mi sax te déggee ko noonu xamal ne lépp ci yàlla la baye ko waaye nag bu mujj bi mu waxee fa min nafsika dafa jaarale mbir mi ca la ko sabab kon ñaari aay yaa ngi noonu ba tey am na ñetteelu boole yin muy xasana ak sayyi'a yëpp ci yàlla la bay ko amul werante moom la wax qul kullu min indillah léegi aaya ñaar bi nag moom waxul xasana ak sayyi'a rek waaye da cee boole isaaba muy jot gi maa asaabaka la lay teg xasana fa min allah yàlla ci mbaaxam ci lay tawfiixlee nit ñi wala ci lay tawfiixlee ñu ko soob teg leen ci yoonu njub ñuy def lu baax ci lay xéewalee ku mu bëgg a xéewalee wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika nag yàlla képp koo xam ne teg na la sayyi'a ba dëgg la moom moo yàlla moo dogal lépp waaye sa càggante la nga fàggu ci say loxo te doonut lu baax moo tax yàlla teg la ko kon sabab ba ci yow la jógee moo tax mu ne fa min nafsik wa arsalnaaka linnaasi rasula lii la ñu tuddee taarut ak ni ñuy jëflanteeg moom waaw ñaari aaya la yoo xam ne ci zaahir dafa mel ni dañoo taarut waaye boo ko jàngatee noonu rek da ngay xam ne sa dëgg-dëgg benn taarut amu fi buntu la bu ama am solo moom la ñu war a jàng waaye balaa ñu ñu dars bi nag ñu leeral tuuti ci liñ doon wax ni muy aaya bi nga xam ne mi ngi ci suuratu nisaa liñ ci bëgg a leeral mooy dafa laal buntab imaan rawat na al imaanu bil qadar muy bunt bu am solo dogalub yàlla xamal ne ñeenti martaba lay am al martabatul ula mooy yàlla xam na yàlla alima ma kaana wa ma yakun waaye alima ma kaana qabla an yakun lii xew yépp njëkk muy xew yàlla xam na ko loolu mooy al martabatul ula min maratibil qadar mooy xam ngi yàlla xam mbir yépp jumlatan wa tafsila te bindugul ko woon sax ñaareel bi mooy yàlla gannaaw bi mu xamee lépp bind gëm ko bind ca allawxul mahfuuf kon yàlla xam gi mu xam mbir yépp lépp luy xew ak na muy xewee njëkk mu koy bind ñaareel bi mu bind ko ci lawxul mahfuuf loolu mooy martaba ñaareel bi ñetteel bi mooy séddale gi mu séddale yooyu mu bindoon dogal yépp te di ko def ci guddig laylatul qadar ni ko alquran waxee ca fiiha yufraqu kullu amrin hakim muy guddi goo xam ne kullu amrin hakim ci la ñuy séddale lépp waxaat ko ca tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin mooy fiiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina loolu yonent bi jàngal na ko ci doomu aadama sax na muy formé woo ba muy nekk nutfa ñeent fukki guddi jugee fa nekk mudxa ñeent fukki guddi jugee fa nekk alaqa lu nga xam ne mu ñeent fukki guddi moom it muy téeméeri guddi ak ñaar fukk loolu mooy tolloo ak ñeenti weer yàlla yebal malaaka mi mu doon ko defal roox ñu bindal ko wërsëgam bindal ko ay jëfam bindal ko ak texeem wala ak texee dem loola mooy ñetteelu martaba ci dogal kon ñu fàttali martaba mu njëkk mi mooy xam ngi yàlla xam lépp ñaareel bi mu bind ko ci lawxul mahfuus ñetteel bi mooy séddale gi muy séddale dogal yooyu mu bindoon ca la guddeeg laylatul qadar ci at nga xam ne lay séddale li xaw ci at mi yépp ñeenteel bi mooy nag wéyal dogal boobu amal loola mu dogaloon moo tax nga war a xam fii
ne ñeenti martaba yi nga xam ne ci la dogal di jaar ñaari njëkk yi moom ay mbirum yàlla la xadim la mooy xam gi ko yàlla xamoon ak bind gëm ko bind moom la wax ci alquran wa indahu mafatixul xaybi laa yaclamuha illa huwa loolu mooy martaba mu njëkk ma mbir mi yàlla xam na ko te dara amugul wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumaati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin gis nga illa yaclamuha mooy almartabatu ula illa fi kitaabin mubin mooy almartabatu saaniya yeneen ñaari martaba yi nag mooy tawzic seddli mbir yi ci guddig laylatul xadar ak tanfidul umur wéyal mbir yi yooyu moom muxdasataani ay mbir la yu sos ngir mu gën a leer dogal ñeenti xeet la dafa am dogal boo xam ne aw yiw la jàmm la waaye dogalu yiw la waaye lu neex la ci kañ ko dogal jullit bi nga xam ne daal ma ngay góorgóorlu ba sunu borom boole ko ci way texe yi lépp lu ko yàlla may muy lum bëggoon rawat na lu koy dimbali ci topp yàlla yàlla may ko ak wér yàlla may ko alal yàlla may ko ak njaboot yàlla wërsëgal ko xam-xam bu muy jëfee yàlla may ko ak njub loolu mooy benn xaaj bi mooy dogal boo xam ne yiw la te lu neex la yàlla nañu ko yàlla defal ko bépp jullit ñaareel ba mooy dogal boo xam ne yiw la waaye bu naqari la alqadarul xayru al mur loolu mooy jullit bi nga xam ne sunu borom baaxee na ko mu bokk ci ñuy texe ëllëg waaye yàlla di ko teg ay balaa di ko nattu di ko teg ay jafe-jafe ngir faree ko ay bàkkaaram wala ngir yëkkatee ko ay darajaam loolu yiw la waaye lu naqari la ci moom nga xam ne ku xamul sax moom du gis ne yiw la lu métti métti rek aw yiw la doonte wex na métti na waaw kon daal jullit bi nga xam ne moom bokk na ci way texe yi lépp lu ko dal ci àdduna ba dégg koy jam ni ko yontu waxee wala xaajo ju ko yitteel jaaxal ko ak lu mën a doon rek loola dogal la boo xam ne yiw la doonte naqari na mooy ñaareelu xaaj bi ñetteel bi